kon ku ci dem ku ne da nga am ndigalu màggal ko ci li ci xewoon te jullit bu nekk am ci wàll li subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir képp ku dem kon da nga àndaaleeg tuyaaba ja ca yàlla dige ndax da cee rañaane woon jaamam bi mu gën a bëgg teg ko ci kaw mindeef yëpp mu gën leen mu jële ko màkkatal mukarrama ci genn guddi yóbbu ko baytil maqdis ca Jérusalem waajal ko door koo jox li gën a kawe ci ibadaat yi muy asalaat kon loolu lépp day duggaale ci biir guddi kooku ñaanal ku baax it sunu boroom daf ciy digge lu baree bari bëggit ñuy ñaan waxoon na yarant bi ni ko wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani wala jaam ñi laajee may kan maay wuyu képp koo xam ni yaa ngi may ñaan di ma woo kon ñaan leen mën ngeen cee jube sëñ Tuubaa wax ni isi du'a yanfa'u mayitan fil qubur wa yanfa'u hayya wa yujibul ujur ñaan dana waral tuyaaba ju bari ak yool bu bari dina jariñ kiy dund jariñ ki fi jóge te bis ba bisu ñaan la leneen li ci dolli ko tam mooy bu nu demee waxtaan ñu fay waxtaan fàttali ko ay jikkoom man cee roy ndax it loolu rek mooy yilla ji ñu mën a roy ci mbaax gi newoon ci moom ndax ku doon dundal mbokk la maa ngi koy wax léegi sëñ bi dundal mbokk moo tax fu ne këru diine koo dégg am na fa relation ak ñoom rawatina kër Cheikh Mat Bamba léegi nga gis doomam jële sëñ Ahma mu tudde ko sëñ Ahma Tindoodi mu sëñ Modou Moustapha loolu kon moo doon fépp loxoom duggoon na fa ci dundal diine te loolu yàlla moo ko digee bëggu ñuy dundal sunu diine ci sunu biir mbokkoo noonu la mel ak kër yëpp foo ci dem rek am na fa ay relation sëñ Mor May noonu la meloon ak moom sëñ Seex May noonu la mel ak moom sëñ Modou Boussa Dieng noonu la mel ak moom moo nekkoon sax sëriñam sëñ Alioune Mbacke noonu la meloon ak moom sëñ Modou Fatou Xëri noonu la meloon ak moom sëriñ Jiili Gànnaar mu sëñ Mor Soxna noonu la mel ak moom waaw foo ci dem rek kër gu ne rek alaaxa bu rafet boobu mu ba fi nag njaboot gu baax sëñ Hamidun am na analyse bu am solo bu mu def baax na ba dem waaye ba na fi ñu baax ñoo xam ne ñu ngi tasaare ab liggéeyam ci njub ak ci jaamu yàlla ak ci liggéey man de ñi ma xam ci njabootam ñëpp sell laa xam ci ñoom bëgg yàlla nangu koo topp nangoo jaamu yàlla am njariñ lool te bëri yërmande dëddu àdduna lool wutiwuñu àdduna yàlla rek la ñuy wut ci lu ne te loolu nag seen baay moo leen ci yar teg leen ci woowu yoon ndax moom yërmande la ëmbaloon jaam ñi am na ku ñuy wax Jibril Silla da ko woowoon ni ko yow comme di nga dem fu ne xamante nga ak mbokk gi jaxasoog ñoom lenn rek laa lay sant nga liggéeyal ma ko moom sëñ Aliou Ndiaye Guédé képp koo gis ci mbokk gi mu ciy dimbalee di def dara di def lu baax ñëwal wax ma ko ma teral kooka xam nga léegi terale rek moom mën naa nekk waaye bëgg ku teralaate ba léegi ku teralaate nga teral ko kooku beneen affaire la kooku maqaama bu kawe la jadi ko koo gis ci mbokk gi mu def lu baax jëme ko ci ab jullit rek ñëwal dégtal ma ni diw def na lu baax jëme ci jullit ma teral ka def lu baax loole kon loolu defe naa kon kooku bu ñu koy fàttaliku mbaax rek lay doon yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu ngi sant mbokk yëpp di ñaanal sëñ Modou Ndiaye mi nga xam ni mooy xalifaam yàlla yàggal ko ci kanam njaboot ko dolli ko wér ñaanal sëñ Ahma ñaanal seen rakk yëpp yàlla sàmm leen ngeen sut seen wéjur wa aw fan te lépp nekk ci tasaare liggéey bu rafet bi mu leen suuxat teg leen ci loolu ngeen àggaleel ko mission te yàlla sàmm njaboot gi faj aajo yëpp yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm nu ngi ñaanal sëñ Abool Baraka mu sëñ Fallu mu yàgg fi te wér ndax man moom fu ma waxe ñaanal waaw ñëpp laa am lanteel waaye daf maa bëggin wu jéggi dayo waaw man daf maa wax yaay sama doom yaay sama xarit waaw yàlla jël sa jëmm tàbbal ko sama biir xol loolu la may wax ñi may àndal ñëpp xam nañ ko waaw teraanga yi may defal damay mujj sax rus damay nëbbutu ni ko du ma lekk teraanga lu dañu jóge ci sëriñ maa war a joxe mun ma déedéet sëñ Fall la wax ma jox la ko bëggal ma boppam waaw kon nag maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér di ko ndokkeel bu baax ci weer wi ñu ngi santaat sëñ Njidaali bu baax ci taxawu gi ak mbaax gi ak woyof gi ak taalib bi ñu ngi koy siyaar bu baax di siyaare mbokk yëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp jërë ngeen jëf